alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné. xam ne ñun suñ culture comme ay sénégalais ñun comme Sénégal boo xam ne nii dëgg-dëgg mën ngaa gis chrétiens yi ak musulmans yi ñu nekk ay xarit di demlante di ñëwante pays bu am tolérance comme Sénégal nga xam ne président bi njëkk am muy Léopold Sédar Senghor dégg nga chrétien la généwul benn nit dégg nga gouvernement bu am tey jii gouvernement bi am tey jii ñi ci nekk ay chrétien généwul benn nit parce que li ñu soxla ci ñoom mooy ñu nekk ay sénégalais yoo xam ne mën nañoo servir Sénégal mën nañoo dimbale Sénégal bu école chrétien yi baaxee di jàngale ba jullit ñi óolu yóbbu seen doom gis ne mën nañoo yar sénégalais mu am culture mu am xam-xam mën a nekk koo xam ne nii dana dékku ëllëg dana baax pour ëllëgi Sénégal mais war nañoo sàmmanteeg jikko yi nga xam ne tim ñoom lañ amoon démb ba Sénégal jullit yeeg chrétiens yi ñoom ñëpp nekk ci jàmm bu ñu déggoon àddina bi lii Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax ba mu dajeeg Brejnev ci palais Kwame Nkrumah seetal Cheikh Ibrahim nekk ximma ci lislaam Kwame chrétien la Brejnev moom gëmu dara dégg nga communiste ci biir waxtaan dafa ne bàyyi man fooguma woon ne ñun mën nañoo jëflante yéen ndax yéen a gëm diine te ñun gëmul diine kooku gëmul diine sax bàyyi am na fu mu bind ne jullit ak ku dul jullit ci benn dëkk dafa mel ni ay citoyen benn dëkk su ndaw dëkk bi ñun ñoo ko bokk ñun ñoo bokku dëkk bi ñooy dajee ci école yi ñooy dajee ci atelier yi ñooy dajee ci marché yi ñooy dajee ci mbedd yi loolu yëpp ñoo ko bokk bu tëdd jotee ku nekk dellu sa kër bàyyi mu ne ko jullit nag këram mooy ay wareefam ay wareefi diineem waajibaatam ak sunanam ak mënduubaatam ku dul jullit moo gën a xam boppam moo gën a xam këram nga loolu lu simple la loolu nag ndëkk su mel ne Sénégal loolu dëgg mën naa nekk exemple ndax gis nañ ci dëkk Afrique yi nga gis léeg-léeg nga dégg église buñ bombardé léeg-léeg nga dégg jumaa buñ bombardé Sénégal yàlla musal na leen ci loolu yàlla na yàlla sax di ñu musal ci loolu mais ñi ngi wax ñëpp kilifa yëpp ñi xam ne dañoo soxla dialogue boo xam ne dafay ànd ak respecté ante waaye tim jullit ñi tim nañ góor-góoru defal seen école yi ba nga xam ne duñ buuxante ci benn école ñu amoon école yi jullit yoo xam ne nii li ngay soxla ci xam-xam mën nga ko faa am boobaa doo buuxante ci benn école ndax buñ demee ba sori nit ki mën naa wax ne man suma école man maa tànn ay critères yoo xam ne moom laa bëggee suma école yow critères yooyu doy la yow demal def sa école am na droit ci loolu gannaaw boo xamee ne dañ nañ seet ndax loolu dana dëppoog li nga xam ne sarti réew mi maye na loolu wala mayewul loolu waaye ñun ñi ngi waxee ci buntu ne ay mbokk lañ mënuñoo ñàkk jëflante ñoo bokk benn dëkk te duñ ko xaaj duñ dem ci beneen dëkk te bugguñoo duñ beddi kenn ndax benn sénégalais amul droit beddi kenn ku nekk sa kër nga moom ku nekk sa mbedd nga ilif ku nekk sa diine yaa tànn sa diine bëgg ko topp ko lakum diinukum waliya diin mag ñi nekkoon nañ fi mas ñoo xuloo ci loolu mas ñoo xeex ci loolu am na loo xam ne colonialiste yi ñoo ko waroon a def loolu jeex na waruñoo toog ba tey jii ñun sénégalais ak sénégalais ñi boddante ci xeex di xaajale nit ñi ci diine wala ci waaso wala ci solin wala ci doxin feeg nit ki mu ngi ci école bi di sàmmanteeg loi bi nga xam ne moom mooy loi école yi te lii defe naa ne bokk doon ci loi école yi te école chrétien yi xale yi dem ñi leen di tere loolu du ne école buy jàngale diine la comme nag du école buy jàngale diine kum neex nga ñàkk a muuru dëgg-dëgg war na kum neex tim nga muuru ñu ngi encouragé xale yi jigéen ñi nga xam ne ñu ngi sàmm seen diine di muuru alhamdulilah tey jii Sénégal passé nañ yu bëri ci loolu ndax bu njëkk
xale yu bëri dañu bëgg a muuru sax dañu complexe nit ay ñëw ne ay yow da ngay merlu fekk merlu woo da ngay jullit bi mais léegi passé nañ foofu xam nañ ne jullit bu gëm yàlla gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal say doom ak ñu gëm ci jullit ñi ak say jabar ñuy xormaal ñi muuru dégg nga yonent bi wax tim ci xadis ne jullit boo xam ne dem na ba mat dara xeew ci moom mu génn feeñ ci moom lu may ak loxoom ak xarxanam di la am na ñoo xam ne sax àgg nañ ci muur xarxanam duñ dugg ci détails yooyu waaye liñ xam nañ ne jullit bu jigéen bu mat bu nekk war naa sàmmanteeg moom mooy muuraay te muuraay gi dafa rafet waaw muuraay gi rafet na te dafay tax ci nit ñi weg la dafay tax ñi respecté la jigéen du marchandise dégg nga boo xam ne dañ koy jaay dégg nga bu fekkee ne ñi nga xam ne dañoo nekk ci télé yi di publicité ñun dañ leen ciy fay waaye yow looy publicité ci sa biir école wala ci sa biir yi nawle gardeel sa bopp wegal sa bopp ñëweg la te mënuñ laa weg lu may nga weg sa diine topp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gënal la lu nekk nañuy topp yonent bi gënal lu nekk jaar ci yoon yonent bi nañu gënal tànn ay école jaar ci yoon yonent bi mu njëkk nañu gënal tànn ay école loolu nag du commencé ci xale yi duñ ko defal seen bopp ci waajur yi rek lay commencé da ngay juddu fekk sa yaay oyofal muuru nga jàpp ne dafa oyof ko defee bu yàggee sax wala xale bi commencé muuru sax ñu jàpp ne moom dafa bëri affaire waaye yàlla li ñu ngi ñaan yàlla jàmm ci Sénégal yàlla na ko fi yàlla saxal tolérance bi nga xam ne ay julliti Sénégal ak ay chrétiens yi Sénégal naka jekk moom lañ amoon di dund ci jàmm di deflante ci jàmm di bokk di def di bokk gouvernement di bokk di liggéey di bokk ci tool yi di bokk ci école yi di bokk ci oto yi di bokk ci business yi loolu yàlla na ko yàlla saxal te li koy saxal rek mooy jikko yi nga xam ne moo ko fi indi woon jikko yooyu nag dara jiituwu ci yaatu dënn nangul sa mbokk li nga xam ne moom nga bëggal sa bopp allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliq xaatim lima sabaq naasiri al-haqq bil-haqq al-haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim salatan taftah lana biha abwaaba ar-ridaa wa at-taysir wa tughliq biha abwaaba ash-sharri wa at-ta'sir kunna biha waliyan wa nasira anta waliyuna wa mawlana fa ni'ma mawla wa ni'ma nasir